atte ko daan ko wàcce ko mandat bi yam fi assemblée bi mën na ko def suba su ko neexee mi ngi ci constitution bi déggu li ma wax de Ousmane Sonko ak 130 députés yi bu ñu gisee ne Diomaye war na askan wi la mu waatoon ne moom lay defal askan wi defu ko war am na ci haute trahison mën nañoo def la procédure woo Diomaye wàcce ko ci réew Diomaye mën na assemblée mën na ko wàcc assemblée bi am na sañ-sañ bi am na doole bi da koy def légalement te yoon ci yoon la koy teg yoon moo ko jox député yi assemblée bi li may wax kenn du ko weddi li may wax nii jàllu muus la kenn du ko weddi l'Assemblée nationale mën na wàcce président de la République bu war askanam trahir son serment maanaam la mu waatoon ne moom lay def su ca nekkul ba ñu am ci ay firnde mën nañ koo woo enquête ko atte ko wàcce ko kon assemblée am na doole waaye bi ma ci doole muy juróomeel bi gouvernement Al Amin Lo bi Sonko wax na leen ko su ko neexoon suba gouvernement bi daanu suba mu convoqué député yi premier ministre bi ñëw ñu def motion de censure vote motion de censure Al Amin Lo ñibbi Louga kër mbërgu loo suba li may wax kenn du ko wedd laa wax jàll muus la kenn du ko wedd sama baat ca kaw yóbbu leen dagg leen yóbbu fi leen neex kenn du ma wedd ndax li may wax yëpp mi ngi ci constitution bi gouvernement bi ñuy layam Alpha Thiam ku nekk di lambar suba bu neex gouvernement baa ngi ci loxo Ousmane Sonko dañ ko wàcce ba noppi nag mu wëlbatiku jaar ca palanteer ba duggaat nag téye réew mi Ousmane Sonko réew maa ngi ci loxo Ousmane Sonko laa lay wax jamono yi gouvernement bii fi nekk nii ci Ousmane Sonko la aju bu ko neexoon altine gouvernement bi daanu wallahi azim kon Ousmane Sonko mi ngi soog a am doole ndax dafa am 130 députés yu mu fal ñu nekk ci assemblée bi mu jiite leen bu ne jóg leen ñu jóg toog leen ñu toog voté leen li ñu voté ko bàyyi leen li ñu bàyyi kooku moo am doole suba daañu voté ay loi sur le code du travail et la sécurité sociale suba lañ ko def semaine prochaine Diomaye adopté na ñaari loi conseil des ministres wala benn mooy bi nga xam ne mooy le débat d'orientation budgétaire ndax budget bi bala ñu ko voté day am ay waxtaan ay débat d'orientation ministre bi daf fay dem ci assemblée bi ak député yi pour que ñu waxtaan ci budget bi ni ñu ko nasee ndax baax na am baaxul jox nañu agriculture 100 milliards ndax doy na wala doyul jox nañu pêche bi lii député yi dañ naan ministre bi d'accorduñu ci lii li nga jox fi dafa tuuti li nga dugal fee dafa fee kenn ku nekk di werante ñuy càmbare budget bi loolu lañ tuddee débat d'orientation budgétaire et le grand cadrage budgétaire loolu bu ko Diomaye defee ak Cheikh Diba ba noppi yoon daf leen ne da ngeen koy yóbbu ci assemblée ba ndax pencum ndaw réew mi assemblée bi ñoo fi toogal réew mi ñoom it ñu saytu lii ngeen nas ci seen biir néeg yàgg Diba ak yow ak Diomaye ñi toogal askan wi ca penc ma dañ ko war a xool yor bëtu askan wi xool ndax lii ngeen nas njëriñu askan wi la waaw wala déet dañ koy càmbar benn par benn bu nekku njëriñu askan wi ñu sànni ko ci àll ba loi ko tax constitution bi ko wax moo tax loi de finance bi semaine prochaine da ngeen dégg ci assemblée bi ay débat yu am solo ci wàllu budget bi nga xam ne ñu ngi koy doxal muy budget 2026 bii dafa am ay coppite yuñ ci bëgg a indi ñoom Diomaye ak Cheikh Diba dañ ko bëgg a indi ay coppite yoon maye na ko waaye coppite yooyu boo ko indee changement yooyu yoon def na budget bi buñ ko xasee bu ko député bi xasee ba voté mënatoo cee soppi benn point wala boo ko bëggee soppi il faut que nga delluwaat ci askan wi il faut nga delluwaat ci assemblée ba xamal leen coppite yi nga ci bëggoon a indi bañ ko voté ba noppi assemblée bi daal di koy ànd ak yow soppiwaat ko voté ko budget dafa garaaw benn centime mënoo koo dugal ci budget lu dul assemblée bi moo ko autorisé benn centime mënoo koo génn ci budget lu dul assemblée moo ko voté mënoo leb dërëm ci fenn ci Sénégal ci turu askan wi te jaarul assemblée loolu moo tax ñuy wax dette cachée ndax dañoo leb 7 milliards de dollars presque 5000 milliards yoo xam ne jaarale wuñ ko ci budget bi jaarul assemblée loolu mooy dette bu ñu làq askan wi dette bu ñu caché loolu la ñuy wax ñoom ñu koy jéem a weddi te loolu banque mondiale ak FMI ñëpp d'accord nañ ci nekkatul débat lépp looy leb ci turu askan wi assemblée mooy joxe waaw lépp looy génn ci alalu askan wi assemblée moo naan waaw su ko assemblée waxul dërëm du génn dërëm du dugg assemblée bi amul doole assemblée bi amul doole loolu xamu leen ko woon xam nga ñu tax xamu leen ko ba fi Senghor nekkee Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall ñoom ñëpp dañoo amoon seen dooley exécutif président ba noppi boole koog dooley assemblée bi jël lépp taxañ téye yor doole yëpp moo tax yéen mosu leen a xam dooley assemblée kenn mësu koo xam ndax président bi day nekk président ba noppi noot assemblée bi téye ko
di buum di bumi moo tax mosu leen a xam njëriñu assemblée mosu leen a xam dooley assemblée ndax président bu fi mas a nekk da ngay fexe ba téye assemblée bi Ousmane Sonko ñëw ne loolu day dakk même man Ousmane Sonko bu ma nekkee président damaa bëgg assemblée bi di def liggéeyam bañ a nekk assemblée ba ñuy noot parce que assemblée bi député dañ leen a mas a noot mais député yi ñoo ëpp doole président bu ñu ko xamee mais dañ dul liggéey. léegi nag Ousmane Sonko dafa ñëw indi ay coppite ak doxalin yu bees ci assemblée bi Ousmane Sonko moo leen di jàngal yéen sénégalais yi te xuppi leen seen bët ragg seen i nopp taxaw di ko déglu Ousmane Sonko moo leen di wax lan mooy njëriñu assemblée topp leen ko rek. li xew Sénégal mustam Sénégal ci palais Ousmane Sonko ci assemblée gi ak 130 députés yi ci ngeen di xamee yéen ñëpp ndekete woo ñun réew mi assemblée bi nekkate moo ëpp doole ci réew mi ndeke assemblée bi moo ñu xañ suñu ay àq ak suñu ay yelleef ndeke assemblée bi bu liggéeyoon comme ni ko constitution bi joxee ay sañ-sañ bu ñu ko defoon kon tey kenn waxatu ko ndekete assemblée bi dañ koo mas a nappaaje teg ko président bu fi mas a ñëw teg ci tànkam di leen nappaaje ba assemblée bi li mu waroon a liggéeyal askan wi liggéeyalu ko askan wi loolu lépp Ousmane Sonko dina ko feeñal incha allahu rabbi te amu ci lenn loo xam ne dañu koy def te duñu ko teg ci yoon lépp lu ñu def ci charte réew mi lañ koy teg fa suñu yéenee def lenn loo xam ne ku ñu si yóbbu ci yoon daan ñu lépp lu ñu def yoon moo ñu koy may constitution moo ñu koy may moo tax Ousmane Sonko dajale na bureau assemblée bi bind président Diomaye xamal ko ne ko dañoo bëgg a soppi constitution bi ndax réew mi système bi mooy la constitution tappale yee naxaate yi ni ñu naxee askan wi mi ngi ci biir constitution bi ñi bind constitution bi ñoo tënk askan wi moo tax constitution bi il faut ñu soppi ko Ousmane Sonko am na lu mu ci bëgg a soppi bind na président Diomaye ba ne ko damaa bëgg a indi ay coppite ci constitution bi conseil constitutionnel dañ koo war a def cour constitutionnel bi nga xam ne mi ngi woon ci programme Ousmane Sonko nekkoon ci programme Diomaye boobu lañ bëgg a dugal Ousmane Sonko bind na Diomaye da ko war a tontu parce que yoon constitution bi moo ne yow assemblée nationale soo bëggee soppi dara ci constitution bi man am nga ci sañ-sañ waaye boo ko xayee may ba natt ko na nga ko yëgal président su fekkee am na ci xalaat mu wax la xalaatam dong nañ ko ci laaj président xalaatam mais mënu koo teree am yoon moo ne yow assemblée bi sooy indi ay coppite ci constitution bi am nga ci sañ-sañ man constitution bi may naa la ko waaye boo ko bëggee def na nga ko yëgal président bu ci amee xalaat mu wax la waaye xalaat bu mu ci mënti am du la tee dem yow xalaat bu mu ci mënti am da ngay dool jël wala nga bàyyi mais yow assemblée am nga sañ-sañu yow soppi constitution bi boo amee majorité de qualifiée une majorité qualifiée mooy 3/5 99 députés sur les 165 am nañ 130 kon ñun mën nañoo soppi constitution bi bind na Diomaye des na quelque Diomaye tontoogu ko ba léegi tontoogu ko ñoo ngi xaar Diomaye tontu su tontoo ak lu ma tontu waaw wala déet d'accord naag d'accordul du tere assemblée bi continuer ndax yoon moo ko may mu continuer indi ay coppite ci constitution assemblée bi nationale yoon na ko jox kon assemblée bi am na doole charte nday réew mi nga xam ne mooy nampal ko institution yi mooy nampal sénégalais yi moo tënk justice bi tënk kaso yi tënk lépp muy constitution bi bu ñu amee ñun majorité bu ko mën a soppi waa lii du doole est-ce que lii du doole Diomaye lu mu bari doole Diomaye mënut a voter ab loi Diomaye mënut a voter loi ñun ñii mënuñoo jël décret Diomaye moo ko moom ñun amuñu décret mënuñoo jël décret mënuñoo dàq kenn mënuñoo fal kenn Diomaye moo yor décret waaye mënut a voter loi ñun ñoo moom loi Diomaye sax bu bëggee soppi loi bu ko defaree ba noppi da koy jébbal assemblée bi pour assemblée bi voté ko su ko voté wul du jàll kon Diomaye moo moom décret ñun ñoo moom loi te loi moo gën a kawe décret dans la hiérarchie des normes en droit loi moo nekk ca kaw décret moo gën a suufe loi moo ëpp doole décret kon kay assemblée bi moo ëpp doole Diomaye déggu leen ma de doole yi loi nekk ca kaw décret soog a ñëw ordonnance arrêté note circulaire soog a ñëw ci suuf loi nekk ca kaw te loi yooyu assemblée bi ñoom ñoo ko téye Diomaye amul loi Diomaye décret la am assemblée bi am loi kon képp ku leen di wax naan Ousmane Sonko dañ koo néewal doole yorutul ay pouvoir ay tappalekat lañu ay almbuda lañu ay làppato lañu soxor ak iñaan moo leen jàpp ak bañ Ousmane Sonko di politique politicienne ñun dañoo xam état xam administration def science politique xam lan mooy état li ma leen di wax
man li ma leen di wax ni ça sort de ma bouche facilement li ma leen di wax lu facile la ci man du lu may làmbatoo di ko déedéet dama koy wax day génn c'est fluide parce que dama koo jàng xam ko pratique ko dama xam luy état Diomaye Faye mi toog ci palais bi maa ko gën a xam état du lu may làmbatu donc man su ma leen nee tey la ñu gën a am doole tey la Ousmane Sonko mi ngi soog a am doole ndax dafa yor doole joo xam ne constitution bi moo ko jox doole joo xam ne askan wi ñoo ko fal bi muy nekk premier ministre Diomaye ko fal ci coobare Diomaye la nekk boo faloo ci coobare nit amoo doole ndax nit ki saa su ko soobee mu dàq la loolu du doole mi ngi Ousmane Sonko mi ngi soog a am doole ba mu toogee ci bopp assemblée bi te nag lu ci kanam raw li gëdd li ma leen di wax nii mi ngi seen kanam lii ma leen di wax nii enregistré live mi ngi suñu kanam xar kanamu Sénégal mooy soppiku ci gëninu soppiku Ousmane dana ko soppi ak député yi ba lépp lu ñu naqare woon ci réew mi dinañ ko changé incha allahu rabbi comme Diomaye dafa ànd ak mafia wu Cheikh Diba ñu téye réew mi am seen ay lobby ak seen ay mafia sàcc alalu réew mi système bi tey la gën a garaaw te Diomaye ci boppam mooy suuxat système bi Diomaye ci boppam c'est un homme du système ca Covid 19 ba ma ko gisee muy vacciné wu sumi loxom boobu dama saf loxo mbóot ba ma ko gisee muy vacciné wu laa xam ne kii nitu système la boo ko ne ki tax bañ ko tànne mën leen kii bu leen ko tànn parce que Diomaye nitu système la Diomaye daf ñu infiltré Diomaye moom ak ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba ak Cheikh Diba ñi Moustapha Ba benn lañ c'est la mafia des impôts et domaines Ousmane Sonko ba fa génnee moo ñëw taxaw lànk dajji mafia bi moo tax ñu bëgg ko rendi bëgg ko rey c'est le système c'est le deep state c'est l'état profond mooy l'administration sénégalaise les douanes la justice ñi nga xam ne ñooy génnee ay ENA ñi génnee ay prétendants militaires l'armée tout ça c'est ça le système c'est ça l'état profond Ousmane Sonko foofu la génne ba noppi nag ñëw xëpp cere ci suuf gi xëpp suuf ci cere gi moo tax ñu bëgg ko lekk bëgg ko rey parce que dafa génne ci seen biir ba pare nag fippu dafa génne ci seen biir fippu ñu bëgg ko lekk bëgg ko rey moo duñ ko may dara ñoom ñëpp gis nga Abdou Aziz Diop mi ngi saaga dafa jëfur c'est normal ñuy saaga Ousmane Sonko da leen a fekk ñuy lekk seen cere wata boor cere ju neex Ousmane Sonko ne leen teg leen ko fi cere sàkk la askan wi moom sotti ci suuf ña ngi koy saaga di ñu saaga ñun ñëpp nee na ay mbaam àll la ñun ñëpp waaye man jégal naa ko parce que nit ki soo ko dumaa ba muy saaga danga koy nangul saaga yi boo ko dumaa kay bàyyi ko mu jooy ku duma xale bàyyi ko mu jooy mënoo duma xale ba noppi ne ko doo jooy il faut ñu saaga ñu rankoo ñi askan wi ñu doon siimee seen cere wata boor gi la Ousmane Sonko sotti suuf mu xajam ñuy saaga c'est normal focus leen tey la ñu gën a am doole tey la ñu gën a téye réew mi tey la ñu benn waa daf may woo ma ne ko gis nga réew mi mën ngaa dem Casamance mu ne ma waa ma ne ko boo ñëwee ba faree feñe croisement jaar ma ñooy def mu ne ma faree feñe ma ne ko da ngay taxaw mu ne ma waa ma ne ko loo ngay taxaw mu ne ma dafa am bag ba fa la nekk ma ne ko Ousmane Sonko foofu la taxaw Ousmane Sonko mooy bag ba ku ñëw da ngay taxaw faree na pare taxaw waaw faree feñe kuy dem Ziguinchor ba agsi bag da ngay taxaw Ousmane Sonko mooy bag bi ku bëgg a jàll ku bëgg a jéggi dex gi il faut nga yéeg ci bag bi Ousmane dafa poñe réew mi taxaw ba mu demee ci assemblée la poñe réew mi ànd ak ay député am di féliciter député yi di leen encourager ñoom ñëpp les 130 députés Sénégal yëpp ngi taxaw di leen xaar di leen xool ngeen topp ci ginnaaw Ousmane Sonko déggal ko jóg leen toog leen ngeen toog ànd ak moom yéen la Sénégal yaakaar ci seen yaakaar wu tas wi Diomaye tas yéen a ki des yéen dernier rempart yi yéen waa député yi assemblée bi na ngeen ñu siggil sagal Sénégal fexe ba lépp lu ñu doon jooy mu nekk suñu projet ngeen fexe ba jëmmal ko ci biir assemblée bi ndax assemblée bi mën naa jëmmal lépp lu ñu Diomaye war ci lu ñu digaale woon ak moom assemblée bi mën na ko jëmmal par la loi ci yoon la ko jaarale Ousmane Sonko nag mooy bagu Gambie ba bagu fare feñe ku bëgg a dem Casamance da nga jéggi bag boo ko deful da ngay wiri jaar Tamba waaye ku bëgg dem bu gaaw Casamance fare feñe il faut nga yéeg bag Ousmane Sonko mooy bag bi ma nga taxaw di leen xaar loolu na leer tey la gën a am doole mi ngi sax tey la gën a am doole tey lay soog a am doole ndax amu woon doole ñaxtu na ba tey dégg ngeen ko muy ñaxtu fii wax na ba tey nekk premier ministre bëgg a def lu nekk Diomaye tekki tànkam ak Cheikh Diba nag mooy manipuler Bassirou Diomaye Diakhar Faye Cheikh Diba lu Diomaye def Cheikh Diba ko def loolu dégg naa nag Cheikh Diba dafa am ay dossier ci Diomaye moo tax mu téye ko dafa am ay dossier yu mu téyel Diomaye du tey yàgg na bañ nekkee impôt domaine ay dossiers yu garaaw la am ci Diomaye moo tax Diomaye ñemewu ko Cheikh Diba mooy manipuler Diomaye pour Diomaye tàqali ko Ousmane Sonko te Cheikh Diba dafa am agenda boppam contre Diomaye après bu paree ci Sonko ci kaw Diomaye la jëm moom Cheikh Diba kon yaakaar naa li ma leen wax ci doole assemblée leer na tey la Ousmane Sonko di soog a am doole tey la Pastef di soog a am doole tey la ñu soog a am doole joo xam ne mën nañoo jëmmal seen programme lu leen naqari ci réew mi sax du Diomaye Cheikh Diba moo yàq Sénégal Cheikh Diba mooy mafia bi àndoon nag Moustapha Ba mi dee xaru Cheikh Diba moo ko trahir Cheikh Diba
mooy mafia di nga xam ne moo fi nekkal système bi Cheikh Diba moom mooy bëgg a yàq projet Pastef parce que Cheikh Diba du patriote Cheikh Diba bokkul Pastef Cheikh Diba bokkul Pastef gëmul Pastef bokkul Pastef yorul carte de membre Pastef gëmul Ousmane Sonko gëmul sax Diomaye bi mu chantage Cheikh Diba ci agenda boppam la nekk di alal ànd ak bandi yi nekk ci réew mi ak mafia bi yëpp am na ku mu nommé dinaa ko posté ki nga xam ne moo nekkoon directeur du BDK Banque de Dakar bi nga xam ne Alioune Sall ñoo ko ubbi ak ay mafia espagnol BDK xam ngeen BDK Alioune Sall ko ubbi woon ke suñu xaalis pétrole ba ak Franck Timis BDK directeur général ba fa nekkoon privé la Cheikh Diba jël jox ko mu nekk xawma lu mu ko namee ci biir ministère des finances lii mooy affaire mafia directeur du BDK mafia espagnol ak Alioune Sall bi jaay suñu pétrole ak Franck Timis Banque de Dakar BDK DG ba nekkoon ca kaw la Cheikh Diba na caxet jox ko poste bu stratégique ci wàllu ay xawma lan det beeg yooyu nommé ko ci biir dinaa xool poste bi lii la Cheikh Diba def di teg ay nitam di teg ay système am pour coup d'état Diomaye fexe na ba Ousmane Sonko taxali ko ak Diomaye léegi Cheikh Diba programme am mooy coup d'état Diomaye pour mën a téye réew mi moom Cheikh Diba parce que dafa am agenda pour toog ci kaw bopp réew mi moom Cheikh Diba waaye man mii maa dul bàyyi Cheikh Diba tànkam ak sama tànk mi ngi may dégg mi ngi woote fu ne ci live yi di jël ay nit leen jox xaalis leen fay pour que ñuy yéeg ci réseau yi di yàq deru nit ñi di saaga Ousmane Sonko di yàq patriote Cheikh Diba moom mooy def loolu moom Cheikh Diba ministre des finances loolu laa bëgg ngeen xam ko lu leen naqari ci réew mi Cheikh Diba moo leen ko teg loolu dama bëgg ngeen xam ko man nag samay wax jàllu muus na su may wax nii Akhenaton de moom garaaw kër mais bu ngeen demee tudde nga gis te ku ko gis na dir Akhenaton waxoon na ko Akhenaton waxoon na ko loolu nag kenn ku ne war ngaa góorgóorlu ba mu bañ a nekk luy wi parce que boo xasee ba xam moo too taxaw ne xaw ma parce que léegi xam ngeen luy yàqu ci réew mi Cheikh Diba moo ko yàq mooy xeex Ousmane Sonko mooy xeex patriote yi mooy xeex Pastef mooy xeex suñu martyr yi mooy xeex lépp. mais grand Akhenaton kon tey man daf ci am benn gain boo xam ne benn booy bu ndaw boo xamante ni dama doon dégg ñu ne état bu Sénégal daf ko lancé woon mandat d'arrêt teg booy boobu noonu te mu nekkoon Dubaï xaw ma ñu koy xaw ma nan Mohamed Diop xaw ma wan xbet xaw ma. mais booy boobu noonu grand Akhenaton tey jii booy bi Sénégal Tabaski ren bi tam Sénégal la ko fekk parce que gis naa benn vidéo buy circulé mu leer ma ne vidéo bi Sénégal am ay benn booy bu koy filmer naan ko am na lu mu koy wax te boobu xam naa ne ku xool koñ ñi ku xooñ mbedd